asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokki seetaankatu Annaba TV donc dars bi nag tey day nekk bu xaw a gaaw tuuti parce que préparé wuñ ko et aussi tamit dafa nekk question bu ñu bett tamit nekk bu urgent boromam laaj ko léegi léegi ñu bëggoon ko dugal mu gis ko parce que tamit déjà expliqué woon ne ni ñuy convertir audio daanaka si application boobu rek la ñuy utiliser waat ngeen baal ma tamit son bi fekkee leerul donc ndax dars bi préparé wuñ ko xam nga yu bëri defuñ ko si daal. Donc par exemple keroog dañu doon def suñuy convertir son tey suñuy convertir vidéo par exemple vidéo dinañ fekk vidéo vidéo bi par exemple format vidéo bi nekk WMV wala mu nekk MP4 wala leneen ak leneen ñu bëgg ko convertir yóbbu ko si beneen format donc ni ñuy def moom mooy comme ni ñu defoon fële rek clic droit ouvrir avec boobu ginnaaw bi nga téléchargé ni ñu koy waxatee logiciel bi nga xam ne mu ngi si suuf li ngay bàyyi suuf vidéo bi muy format factory donc ouvrir avec nga ouvrir ko avec format factory par exemple donc ñu seet format factory voilà format factory mu ngi nii ñu def ok donc bu ñu ouvrir avec format factory dinañu indil format yi nga xam ne ñoom ñoo disponible donc bu fekkee ne nga bëgg a def vidéo bi MP4 dañuy cliquer ci MP4 bu dee dañ ko bëgg a def beneen format tamit dañuy cliquer ci format boobu noonu gis nga am na vidéo sax suñu neexee mën nañ ko def son par exemple MP3 waaye li ñu soxal moom mooy vidéo bi ñu jëlee ko WMV yóbbu ko ci MP4 donc suñu sélectionné MP4 ñu bàyyi source bi fii nii yeneen paramétrage yi jaruñu siy dugg def ok directement donc ñu xool vidéo bi mu ngi convertir donc yéen a ngi koy gis ni vidéo bi convertir na daanaka mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ak ba beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu